xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu Alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te andi wul sagoom bisab keroog mbër yéppaluum la xew xajul ci bopp ya Alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te andi wul sagoom bisab keroog auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen YouTube People TV International fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte bu baax di dellusiwaat ak yéen seen YouTube bi di People TV International ci waxtaan yu am solo rawatina ci weeru màggu sell yi nga xam ne moom lañ dëgmal war a nekk suba ci altine ji mu war a nekk benn fanu rajab di jaar foofu di siyaare jullit yëpp rawatina mboolem murid yëpp xaasatan nag Cheikh Mamadou Muntaqa waaye rawatina njabootug Cheikh Mamadou Fadal ci nekk ci booba Serigne Abul Baraka di ko nuyu bu baax di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal bu baax a baax masha Allah ñoom yéene bëgg a indi ab tënk rek ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal wala lenn ci dunduk Cheikh Mamadou Fadal ngir waxtaan ci ak téléspectateurs yi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu foo mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew ngir fa dhakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ko waxoon ne ko fàttaleel ndax fàttale dina jariñ way gëm ñi kon ci aaya boobu lañ tegtaloo te di ci barkeelu rek ngir bëgg a fàttali mboolem jullit ñi rawatina murid yi rawatina soppe Cheikh Mamadou Fadal yi liñ ci bëgg a fàttali rek nag mooy tënk dunduk Cheikh Mamadou Fadal ci lu gàtt rek ngir ki nga xam ne xamoon na ci mu gën cee xam fàttaliku wàll ci nafaraal ci ki nga xam ne xamu ci woon tamit moo tàmbalee ci ab xamam ngir mën a yokku ab gëstoom ci noonu nag lañ bëgg a tàmbalee ci kenn ku ne suñ lay xamle faaw ñu jaar ci sa gane àdduna kon foofu la ñuy tàmbalee ci gane àdduna Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal mi ngi gane àdduna Daaru Salaam la gane àddina bisub àjjuma ci 20 fan ak juróom ñaar ci fani ndey koor ci atum 1306 dëppook le 29 mars 1889 am na ñu ne 88 maanaam ndey koor soo ko déggee mooy fii toll ak rajab weeru rajab lay tollool xëy na ndey koor mooy rajab sax wolof di ko wax ndey koor ci niñ ko mën a tënkee rek ci gàttal macha allah kon daal Cheikh Mamadou Fadal ganeem àddunaam ci 20 fan ak juróom ñaar ci weeru rajab mi dëppoo nag ci atum gàddaay gi maanaam at mi nga xam ne mooy atum jullit ñi ci lay jullit ñi tegtaloo mi ngi tolloon ci 1306 bu dee ci weeru tubaab bi mi ngi tolloog le 29 mars 1889 am na ñu ne nag 88 waaye histoire moom noonu la àddina Daaru Salaam la gane àddina
Sëriñ Fallu Mbàkke mu baax ma, Sëriñ Fallu Mbàkke mu woyof ma, Sëriñ Fallu Mbàkke mu amuk taalibe ga. gënee àdduna Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko xibaar Sëriñ Tuuba. Fekk sëriñ bi mi ngi Tuuba. Sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy waajuru soxna Awa Bousso moo ko tudd, maanaam moom la Sëriñ Tuuba jox ndigal mu tudd Cheikh Mamadou Fadal. waaye nag Sëriñ Tuuba moom moo joxe turu Cheikh Mamadou Fadal, moo wax ki ñu ko war a tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa xayra xadimi wa sahbihi wa sallam. moom la wax ne nañ ko tuddee te mooy turam wi nga xam ne mooy al-Fadil. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la, bokk na ci ay turam Mustafa, Muntaqa ak yeneen ak yeneen. waaye Sëriñ Tuuba tànn ci turam wii di al-Fadil di firi ngëneel. kon Sëriñ Tuuba moo joxe turu Cheikh Mamadou Fadal, kon ñu xamee ko noonu macha allah. kon biñ jàllee étape yooyu yëpp ba Cheikh Mamadou Fadal toll ci waxtu dal jàng, Sëriñ Tuuba moo ko dalal jàng. Sëriñ Tuuba moo ko dalal jàng tàmbalal ko maam fi nit di tàmbalee am jàng daal Sëriñ Tuuba moo ko defal, mook magam ju baax ja Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke. Sëriñ Tuuba moo jàngal Cheikh Mamadou Fadal bam tollu suratu Yaasin. bi mu demee ba suratu Yaasin nag Sëriñ Tuuba jël Cheikh Mamadou Fadal jox ko Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam Abdourahman Lo moom moo jàngal Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu mokkal alxuraanul karim. Cheikh Mamadou Fadal ku neexoonum xel la te juble ko ba wax nañ ne bi mu amee juróom-ñetti at, maanaam 8 ans, ci la mokkal alxuraanul karim. kon loolu lu yàgg la ci yoonu murit. kon xëy na histoire day répété wu rek. soo demee ca way wa Omar Kan Balla Isa ma ngay wax ne suñ daama jàngal Cheikh Mamadou Fadal lu mu wax mu mokkal moo raw ci réew mi. kon loolu lay tegtale ak xelam mu jub te neex lool macha allah. moo tax yàlla may ko bi mu amee juróom-ñetti at ci la mokkal alxuraanul karim. kon ñu ñëw ci étape njàngum xam-xamu Cheikh Mamadou Fadal, ñi nga xam ne ñoo ko jàngal xam-xam. ñi ko jàngal xam-xam kan ay kàngam lañ ci xam-xam, ay woroomi xam-xam lañ macha allah rabbi. kon Sëriñ Fallu ñii rawoon ci réew mi ku ci mel ne ni mu ko daan waxee suñu baay Cerno, baayam borom daaru Sëriñ Maam Cerno Ibra Faati mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba yónni woon ca Ndar, taxawaay bu mat sëkk. rawatina bi muy dem ci géej gi moom la dénkoon yoon bi. kon loolu rek doy na sëkk. tax bokk na ci ñi ko jàngal xam-xam borom saam Sëriñ Maam Moor moom Soxna Jaara, moom it moo ko jàngal. bokk na ci ñi ko jàngal xam-xam bokk na ci ñiy jàngal xam-xam Sëriñ Fallu Mbàkke, Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne nijaayam la. mook Soxna Awa Buso ñoo bokk baay. moom it jàngal na Sëriñ Fallu Mbàkke xam-xam. kon daal Cheikh Mamadou Fadal ñi nga xam ne ñoo ko jàngal xam-xam ñooñu ñoo raw ci réew mi. te ñii kat képp kuñ jàngal xam-xam da ngay raw, waaye kenn du la raw macha allah. nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. déedéet seetaan site boobu.